di xool ay erreur murit erreur amu ca manquement amu ca le murit c'est le postulant c'est le vicaire de Dieu sur terre Sëriñ Bamba bu muy lijjanti yoonu murit booba yàlla sàkkagul Aadama Kawa ajabani rahman qabla al-khalqi 70,000 sanati bil haqq 70 000 ans avant la création d'Adam et Ève yàlla moog Sëriñ Tuubaa lijjanti na Sëriñ Tuubaa ak léppam ak ñëppam ak féppam da ngaa moo ci lijjanti xanaa déggoo Allah mënu maa kaana qabla al-khalqi man kaana li bi karamin wa tilqi ولم يولد ولم يكن له كفوا احد ان تصلي على سيدنا محمد سر حياه الوجود والسبب الاعظم لكل موجود صلاه تشبت في قلب الايمان وتحفظ من القران وتفهمني من العياط وتفتر بها نور الجنه ونور النعيم ونور النظر الى وجهك الكريم وعلى اله وصحبه وسلم. jërëjëf Sëriñ Tuuba jërëjëf borom Tuuba jërëjëf ki moom Tuuba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. kon bu ñu teewee tey jii ñu baax ñi jël bés bu mag bii ndax dara yàlla tuutiwul muy mbooloom daayira bi waaw Asnal Xadim di turu mag ndax Sëriñ Tuubaa nee na ja'alani Asnal Xadim kon foofu lay jóge jox ko Seydina Aliou indi ko kër soxna si kon dañuy naan def na ni li ñu war a def ci jamono ji jan jamono la ñu ne jamono ju jullit bi xeeb boppam wala jamono ju jullit bi am lu mu xamut ndax am ko te xamoo ko ñàkk ko am te xam ko moo ko gën jamono joo xam ne waroon na rëy lool fii ci Sénégal ngir lan Cheikh Ahmadou Bamba ngir lan Alaaji Malick ngir lan Bou Kounta Ndiassane ngir lan Limamou Laye ngir lan Mame Ablaye Niass ñu ne leen fu ñu ko nag na dana tubaab bi kon day mel ni erreur gënu koo garaaw te yàlla ne la ci alxuraan bul topp nasara mi laa tata'uzu yahud wa nasara awliyaa ba'd wa awliyaa ba'd faman yakfur minhum fa innahu foofu lekk waayoo. Ne vous associez pas aux chrétiens, eux ils sont alliés les uns les autres et un parmi vous qui s'allie à eux est un de leurs. ani Tijaan bi lan la dem yàlla Moustapha waaye jërëjëf Cheikh Ahmed Tidiane ndax mu ngi ci ba léegi c'est une question yow nga ne murid la ana muridullah sa doom xamul alif xamul ba xamul siin xamul mimara xamul ko yenut sa waaye xamul Victor Hugo Jean-Jacques Rousseau Karl Marx Descartes Jean-Paul Sartre te ki mu war a xam nag dëgg mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. dama ne sa doom yow murid bi sa doom yow tijaan bi ki mu war a gën a xam mooy Seydina Muhammad ki tax yàlla sàkk jaam ñi di lépp ñëpp lu ne fu ne lu nekk nañu ci moom Muhammad sirru hayatul wujud wa sababil aqsam li kulli mawjud harisu alaykum bil muminin Yasin Taha Mustafa Muntaxa Mujtaba Murtada yow murid bi yow laa waxal yow tijaan bi yow laa waxal en talking to you je m'adresse à toi est-ce que xam nga li nga yor celui qui a été mandaté pour enseigner le bon caractère innama bu'ithtu li utammima makarim al akhlaq
Maintenant, qu'est-ce qu'on fait? On apostasie de notre religion. Moi, quand même, je me dis, mais yow Tijaan ma lan mooy Tijaan Sëriñ Bamba bu ne dama Cheikh ma Tijaan doon taalibeem juróom-ñetti at di xëy Cheikh ma Tijaan duggoon Cheikh ma Tijaan boo la jaaree ci kaw ak salaatu Faatiha bu Cheikh ma Tijaan ni ko gërëm naa la fan la Sëriñ Bamba jaar ak Cheikh ma Tijaan rajaani sibtu Tijaan aliyaani mu bidu jaani yow xaadar bi lan mooy xaadar sultaani lawliya sëñ Bamba ne ko dem juróom-ñetti at wala xa ngërëmam Cheikh Xaalis Jilaani ne ko gërëm naa la ngërëm bu àndoo pokare am na ngistal raadi ali situ jilaani arwal lazi axlaani ndax yaa nga foofa c'est ça la religion c'est le patrimoine universel le patrimoine bi je le dis haut et fort bien que bon xëy na li may wax du la neex mais je le dis haut et fort I'm gonna say it loudly moom la yàlla wax yéen ki murtad lan mooy murtad yow mën ngaa murtad di dem jàkk de di dem juma dem Makka celui qui apostasie de sa religion Dieu va faire descendre un peuple qu'il aime et qu'il aime, docile envers les croyants, mais viril envers les mécréants. Des gens qui vont combattre dans le sentier d'Allah et qui n'ont pas peur aussi des blâmeurs. Ces gens qui, à tout moment, s'adonnent à Dieu, à l'islam, au prophète sallallahu alayhi wa sallam. C'est ça la grâce d'Allah. وَمَنْ يَرْتَدْ مِنْكُمْ عَنْ دِينِهِ فسوف يأتي الله بقوم يحبونه عزيلة على المؤمنين وعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله لا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء إن الله واسع عليم. yow apostasie nga te yëgoo ko ndax loo jur jox tubaab bi ci tool bi ngay xëy ci ngay gont bañ nga ko yow ba sa constitution dëkk tu l'as copié de l'Occident waaye génn nga ci l'islam waaye sa doom xamul dara yow te jàng ci Moustapha yow murid bi sa doom xamul dara ci Moustapha xamul dara ci alxuraan loo jur jox tubaab tu es un ennemi de l'islam. yow julit bi yow murid bi tijaan bi sa doom li nga war a jëkk a def mooy xamal ko kan mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki du ma yéefari dàq leen fay taalib kéefar yëkkira islam xaalu yoonu siraata mustaqim ne ko moo topp taxe man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yamun bi stade nidaa yamun bi stade xitaar yawma taaruf rijaal yawma ridaa wal wajami wala julit ne soyons pas décomplexés. Ne suivons pas l'Occident. On a un repère, un modèle, c'est Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku royukaay yow murid bi kooku royukaay yow tijaan bi kooku royukaay yow xaadar bi waaye toppatoo bi rek na ko dal ni muy waxee ngay waxee ni muy solo ngay solo ni muy ñandoo sa ngay ñandoo ci copie mal tubaab bi am na lu baax bi waaye jëlee lu baax la bàyyi koog li ci des am di sa waa ji waaye gëmm pasos da ko jiitul fan la jëm tubaab bi yàlla wax na ci alxuraan yàlla wax na la ko wax naa la ko sànq la tatahuzzu al-yahud wa an-nasara ils sont alliés les uns les autres et un parmi vous qui s'allie à eux est un de leurs. Pourquoi ngay topp tubaab bi am nga Sëriñ Tuubaa bàyyil tubaab bi am nga Cheikh Ahmad Tidiane bàyyil tubaab bi am nga Cheikh Abdou Khadir Jilani bàyyil tubaab bi mais rafetal sa diggante ak ñoom. inna rahmatullahi qaribun min al-muhsinin ko dàq rafetal rek yow la yàlla àndal waaye xoolal Sénégal I don't like this system because this is the system of the vampires
sëñ Bamba yow murid bi nga ne sëñ Bamba nga gëm kii yóbbu sëñ Bamba Gabon Gànnaar ci Njaar fanweeri at ak ñett saa yu tubaab bi ñëw bu ko doon lu fàggagal Xaadimu Rasuul nga ne dana tubaab bi tu es en contradiction avec toi-même li may làkk rek la nag làkk kot te li ma ci jëlee sax mooy damaa jàng tubaab ba yeewu nag doo ko fa ni ko ne dana sëñ tubaab damaa jàng tubaab ba noppi je parle l'anglais, le français, l'espagnol et le portugais. I speak it very well. I'm not a crazy guy, you know. But it's the system of the vampires. Sama sëriñ yow sa sëriñ guddi bëccëg noor nawet tàng sedd ne dal Mustafa lu mu am jox Mustafa lu mu jur jëpp Mustafa jëbal Mustafa lu mu xam wal Mustafa anta karim ana alqadim dahr qadim fi kashanai salat sitta bimati sitta tatibat mat say ba way Muhammad lu xel mustaqalam lu nub mustaddig lu bud mustattab lu xalma mustaddig aktub salatan wa tasliman la yura mashruhuma liman adala hayra waaw jullit bu góor daa am na muy solo jullit bu jigéen daa am na muy solo waaye yow Baay Tijaan yow Baay Xaadar yow Baay Laayeen sa doom nu mu solo baax na tu es irresponsable kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'uulun an ra'iyyatihi non yow ëllëg yow yàlla dala koy laaj ne fang ne dang yaramam bépp na ci biti sol yu xat yu dang yu bon yow Baay doo nax yow doo ko ne royal maam Jaara Buso royal maam Faawa Dawele royal jigéen ñi baax na soxna Aïcha Khadija on a tellement de repères dans l'islam léegi daal li ñu ñëw mooy di nga tante xoolal Baay Faal bi xoolal murid bi am nga loolu jënti anzur ala uyubika la tanzur ila uyubi naas xoolal say ayib waay li jënt sa bopp di ko càmbar waaye murid bi Baay Faal bi yes I'm a Baay Faal I'm proud to be Baay Faal moi je suis fier d'être un Baay Faal xam nga ba moo xoolee ni may solo sax foo ma am lu ma ci tëmbal ngir lan Cheikh Ibra mandarga Cheikh Ibra donte yow yaakaar nga ne yaa ma ëpp xam-xam yaakaar moo tax nga xem ma yaakaar loolu lambatu la rek xëy na nga def xëy na doo def kan mooy Cheikh Ibra bu Sénégal gëm maa sawanduroo Cheikh Ibra waxuma ci julli gi ak ñàkk julli gi waxuma yooyu l'attitude de la personne the mentality of human being l'acceptation de l'autre même dans la différence kookoy Cheikh Ibra nga adom bu bëggee doon Baay Faal da ngay bàyyi ñëpp ak seen lépp jëlaat sa lépp bàyyi ñëpp kookoy Cheikh Ibra foofu la ñuy waxee sama sëriñ bu ñu tegaloon 1 milliard kenn ku ci ne yaa ngi yéene 1 milliard sa morom kan moo ko ci jël kenn ko fi jël càcc gi ci réew mi yëpp loolu la faqale ñàkk ko doyloo ñàkk a maandu waaye cey bu ñu meloon ni Cheikh Ibra Fall cey bu ñu royoon Cheikh Ibrahima Fall doo toon ko la toon nga jéggal ko da ngeen wax am jox leen te doon soxla dara loolu Cheikh Ibra loolu Cheikh Ibra mentalité bi la the mind and the brain you gotta get it man waaye ne ci Baay Faal guddeeg bëccëg xamoo sax luy Baay Faal man sëñ Bamba ak Alaaji Maalik ñoo bokk Maam Maaram Mbàkke Maam Maaram moo jur Ahmadou Farimata Ahmadou Farimata moo jur Matu Joosi Mbàkke Matu Joosi Mbàkke jur Ousmane Si Ousmane Si jur Alaaji Maalik Maam Maaram Mbàkke moo jur Ibrahima Mbàkke mu jur Soxna Xadi Mbàkke Soxna Xadi Mbàkke ngañ xëri ñang ngañ xëri ñang Safetu Jang Safetu Jang Alaaji Abdou Safetu Si bàyyi leen ñooñu melal ni nga waneel yow ni nga mel yow na fa xajoo fa sëñ Bamba juróom-ñetti at da ko doon tijaan juróom-ñetti at ba Cheikh Ahmad Tidiane ne ko gërëm naa la sant la xajoo fa yow kay la ñuy laaj noo mel am nga sëñ bi booy wax nag di feeñ booy jëf di feeñ
ñun li ñuy rawante tijaan murit xaadar laayeen mooy jikko yu rafet li ñuy rawante mooy ragal yàlla inna akramakum inda Allah atqaakum bu ñu bëgg ndam yii ñu ñàkk fayda yi dañ ko fiy jële tijaan bi murit bi xaadir bi ça c'est petit that is very small what you doing ñu ñëw ci waxta simo bi hablillah jamian wala tafarraqu ah tubaab yaa ngi leen noggu gis nga Palestine gis nga Iran ñun ñu nekk ci ñàkk fayda yu ñàkk solo yu tekkew dara xoolal murit bi di xool ay erreur murit erreur amu ca manquement amu ca le murit c'est le postulant c'est le vicaire de Dieu sur terre Sëriñ Bamba bu muy lijjanti yoonu murit booba yàlla sàkkagul Adama ak Awa ajabani rahman qabla al khalqi 70,000 sanati bil khalq 70,000 ans avant la création d'Adam et Ève yàlla moog Sëriñ Tuubaa lijjanti na Sëriñ Tuubaa ak léppam ak ñëppam ak féppam da ngaa moo ci lijjanti xanaa déggoo Allah mënu maa kaana qabla al khalqi man kaana li bi karamin wa telxe Sëriñ Bamba ca Mbàkke Kajoor la jote mission bi yàlla yebal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko demal na Moodu Mbàkke mu bàyyi njàngale mi ci téere te yar ci yitte mooy li alxadimiya ibadatul xadimiya c'est la philosophie de l'action la concrétisation du concept moral et religieux du Coran en action kookoy Cheikh Ibrahima moo tax mu ne sama mag ji sama sëriñ bu baax bi ay bu yàlla wàccee wax na lu tax ay bu jóg waaye ay bu yàlla wàccee ci kaw su ma ni wér faaw jëf naa lu tax ay bu jóg kooku da nga koy maandu inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan yàlla daa bëgg ko maandu xamoo dara yow boo tëddee màggee yem xamatoo lu xew am de yow boo tëddee nelaw màggee yow yem xamatoo dara kenn rawaana mu ngi wër àdduna di ko lijjanti rawaan zimamal wara asri la dalay fi yeddi wa ma rumtu min malikin ghadibil ani mu ngi lijjanti texeg jaam ñi tey ko ëllëg yow yaa ngi lijjanti sa kol so soxna ak sa njaboot moom mu ngi lijjanti luy texel jaam ñi zimamal wara asri la dalay fi yeddi wa ma rumtu min malikin ghadibil ani bokk nañ dimension yow nit ordinaire nga kii il n'est pas ordinaire que tu veuilles ou pas waaye tubaab bi sax war naa mën a ñëw ne la sëñ Bamba doo ordinaire waaye am de sëñ bi ki nga xam ne moom tubaab bi mu diggee en Afrique de l'est à l'ouest du nord au sud ñëpp la duma oui ma ñëpp la tubaab bi duma il faut le dire fort ñëpp la tubaab bi duma dañoo seen ca doom rek affaire Diallo ca Lappé Samori Touré Lat Dior Alboury Ndiaye Cheikhou Diop Moussa Molo Fodé Kaba Doumbia Mamadou Lamine Dramé Almadou Soudan Chakazu Al-Sud Pop Hachem de Ghana Ali Sita Diatta Ren Foko du Côte d'Ivoire ñëpp la duma ca kaw laa koy wax moom kay da nga naan kii mbaaka ma jox la micro bi gars yi dëgg ñëpp la duma tous les noirs. L'homme noir s'est accroupi devant le tubaab il s'est soumis devant le tubaab benn kaddu la muy kaddu tubaab bi bu diggalee ñëpp def ba tere ñëpp baax kenn rek la yàlla may fit bi ngor geeg njàmbaar gi lu toog boo suba ngoon jot bu nekk ko ci alxuraan mu jël baaraam mu tedd teg ko ci del tax na ko kasaf te kàcc nga kooku
C'est la cause de la déportation de Cheikh Ahmadou Bamba? Non. C'est lui qui avait dit non, un seul nom. C'est le nom de Bamba. Et ce nom lui a valu 33 ans d'exil, d'indignation, de tentative d'assassinat et de déportation entre le Gabon, la Mauritanie, à Sao Telma, à Diourbel. Il est sorti de ce combat auréolé de victoire. C'est la victoire de Mohammed. C'est la victoire de l'islam. Inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfir laka ma taqaddama min dhanbika ma tahridni yutimuna alayka wa yahdika siratan mustaqiman wa yansuruka Allah nasran azizan. Yàlla na ko damay jaay suuf soo xam ne fa la ñuy defee góor yàlla yi. mu jóge Mbàkke Kajoor waajuram moo ko sant mu ñëw Mbàkke Bawol Mbàkke Xewar ay maamam ñoo ko sant te fa mu war a wootee defare fa nit bi ba mu doon xalifatullah fil ardi, ça doit être un terrain nu. Yàlla jaay ko ko ci ñaar téeméer na toog juróom ñett fukk ak juróom fanweeri at ak ñett ne ko doo gis mbokk doo gis taalube doo gis kenn wallahu yad'u ila daari salaam wa yahdi ila sirati al mustaqim. Kookoy kan Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba ci la ko Yàlla jaay Daaru Salaam ak Tuuba. Allahumma innaka xutta zamani إلى العرض التي أخذتها لي وبنيت فيها دارين لأحمدك فيهما بالإيمان والإسلام والإحسان وسميتهما دار السلام وطوبى. يلا جايكم فاكم طوبى. ترى fii la xëyee Sénégal fii lañ koy nettalee te bëccëgu Ndar Kaam la ko jëf bëccëgu Ndar Kaam lañ koy nettali. Yàlla jaay ko Touba. Maam Cheikh Rafal moo feeñal suuf sax ne ko day Mbàkke bi may liggéey dama dem ci barab boo xam ne ba ma taxaw suuf sa daa wax ak man ne ma neel sa sëriñ bu baax boobee li muy wut fii la ne lu mu jëriñ te dina toog te bu wootee adduna bépp na ko wuy si te li mu bëgg ci lislaam dana ko waaye fii la Daaru Salaam. Sëriñ Bamba ñëw dafa ñetti at bi mu fa defee ñetti at moom Xaadimu Rasuul fekk yabal na sëñ Masamba Diop Samb ne ko Masamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko dama bëgg nga dellu Kajoor wut ay mbuus yu baax nga def ci muraake ñu dem ziyaara ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye diggante bi Sëriñ Bamba doon bi muy wër suuf si day dem ba yàgg réer fare yi dem jëli ko indiwaat ko defaraat ko ba mu jekk mu toogaat waaye day jékki-jékki rek génnaat waaye ba mu génn na génn bu mujj bi ci la gis barab ba muy garabu bépp ga mooy bërëb bi ko Yàlla war a jaay mooy bu ci bëgg daal di wéeru toog fa rek taxaw bëggutu la dem ndax attraction bi jaayante gi mu jaayanteeg saa borom ba saa borom ne ko fii la lii la bépp gaa ngi mu gisum sàmm daal koy xëy sàmm bi mel na ko jomme ndax mosu faa gis doomu aadama ak mbind mi sinta ni mu mel tuuti lool ci biir rab yi tene yi gaynde yi tuuti lool ak yu weex lool mu ne dama jomme mu ne ko da xam ne mos dañu lore ndax xam nga mos dañu lore kooku ñëw jege si Sëriñ Tuubaa kaay mu ñëw mu ne ko ndax xam nga barab daaru ji naan Daaru Salaama mu ne ko daanaa fa romb mu ne ko boo demee nga laaj ko ñuy wax sëñ Masamba Diop Samb nga ne ko dama ko yitte waaye lii ma lay wax bu ko kenn xam bu ko kenn yëg
woo gi nga ko war a woo ànd ak moom fii bu ko kenn yëg yéen ñaar kot mu ne ko baax na ba mu demee ca daara ja mu laaj sëñ Massamba Diop Sam ñu ne ko mu ngi mu ne ko mu taxaw mu weete moom fee ne ko ma ne damaa gis jëmm joo xam ne sol lu weex te jëmm jooju nag moo ma yebal ci yow mu ne ko kooku sax li ñuy wër mu ne ko waaye nee na li ma lay wax bu kenn yëg fa may ànd ak yow bu ko kenn yëg ñu roccee ko ñoom ñaar fekk sëñ bi waxoon na ko ne booy dem na nga wut ay xamtu ñu wut ay xamtu ñëw ba ca barab ba di ànd ak moom ba sëñ Massamba Diop Sam ne ko jàkk yegg suuf di raam ba ñëw làng ak moom ne tekk taxaw sëgg rek xam nga ñun moom suñu taalibe matu sëriñ bi day kii ñuy tëbaka dal wane ne man maa gën a jege sëriñ ñoom bu ñu gisee sëriñ bi dañu doon ay niiw Massamba mu ne ko Mbàkke Massamba mu ne ko Mbàkke Massamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko ndax xam nga fii mooy fan mu ne ko Mbàkke bëgg nañ koo xel mu ne ko fii mooy Touba Massamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko barab bi la may yàlla jaay ci njëg gu topp Massamba maa la waxoon nga dem Kajoor wut ay mbuus def ci muraake ñu dem ziyaare ji Seydina Muhammad mu ne ko waaw mu ne ko Massamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko Mbàkke mu ne kon moo woon fee de far na nu fekk si fii Massamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko kan moo woon fee far na nu fekk si fii Massamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko kan moo woon fee far na nu fekk si fii Massamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko lépp fii lay mujj Massamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko buñ demee ba ca kanam tuuti ñëpp dañoo xam barab bii te boobu benn garabu bépp rek la ne ci dugg àll. Samba mu ne ko Mbàkke mu ne ko lu baax fu mu jógetee ci àdduna du wër bu yegg sa góor fii ba ko lay tànkam Massamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko lu baax loo dégg fa dëkk fa duñ fa déggaan ñëpp fii la mujj Massamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko da nga dawal seen xel li ma yàlla doon seetloo gis naa ko te jënd naa ko ci njëg bu dog mooy yaa ayyuha allazina amanu hal adullukum ala tijarati tunjikum min adabin alimin tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahidun fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum zalika khayrun lakum in kuntum ta'lamun sadaqallahu amiin sigil seen bu baax jàkk soxna si sallallahu alayhi wa sallam kum la jox amiin yaa rabbi amiin qul huwa allahu ahad allahu samad juróom juróom yàlla juróom yakun lahu kufuwan ahad yërmal na yàlla xéwal yàlla iman l'islam l'ihsan hamdi sahan sidari allahumma ya rabbi ij'alna minhu sahihan mubinan دائما الى الجنه وهب لنا منه عاشقا جديدا سديدا وهب له منا قوه جدا مؤمنا مسلما ومسلمه عاشق بالله امين في رسول الله وكاتبهم كل ربي ابناؤهم حتى بك ربي دعائي اقبل دعائي برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين يا محمد رسول الله المهدي عبد الله اليقين يا لك سبحانك كاتب امام محمد امام سيف فاطمه قادر الله تيان الله لا اله الا الله رجال الله ونساء الجنه بارك الله يا لبين تكرم الايمان الاسلام الاحسان حبل سعاده الدارين عصا من الله وعصا الى لا اله الا مرحبا بحبيبي وقبرة أي محمد بن عبد الله اليقين عليه السلام amiin mooy Simon Gueye Silvissé Fall waaw dëkk Tëngéej waaw di borom dëkkub Daaru Salaam ca Tëngéej waaw dindi fa lu bari def fa lu bari waaw maam Cheikh Ibrahima Fall baddil ko waaw xam-xam bu mu jàngul fenn waaw kenn jàngalu ko waaw góor waaw kon loolu duñ ko soxore waaw moom mii nag waaw moom la yàlla dogal
ña nekk ca Italie di Madina Mbodj waaw mu yëkkati procès bi jox ko moom mii waaw mu yor ko muy gouvernement bu maam Cheikh Ibrahima Fall waaw kon tey jii la ñu leen waxoon ni mbirum maam Cheikh Ibrahima Fall mënta sotti te Abdoulahi Yaqin àndu ci du loolu la ñu waxoon dëgg la ak sa ca firnde ja kon tey boo ñëwee fii nga yëkkati woon jës bu murit joxoon ko Madina waaw Maam Mor la jaaroon ci loxoom mu jox leen ko jës bu boobu moo génn ba ñu fas yéene jël jës bu bi taxawal ci gouvernement bu maam Cheikh Ibra Fall waaw ba ñu ñëwee fii wax la ko nga ni daray maam Cheikh Ibra Fall mënta taxaw te Yaqin ànd ci mooy boobu bi may sànq yi dëgg la parce que kon nag selvisé la ñu doon sàkku lépp di ko wër ci ay at jëmm jaa ngi nii kii mooy doomi Mouhamadou Abdoulahi Ali Yaqin almaadi yu turan ja nga daan wax turan waaw turan kon sigil ak sa sigil turan neel jàkk kii ak sa maanaam nit Rasulullahi Abdullahi al ak Yaqin ak sa woote nag taxawal Rasulullahi yow naka ko am Sénégal du jaay du sa borom def la ba noppi alhamdulillah billahi léegi nag ñaanal ko gouvernement bi taxaw naka ko am Sénégal du lay dëgg la Yaqin nañ Rasulullahi li ma leen digal mooy na ngeen kenn ku ci ne ci yéen balaa tëdd natale benn Fatiha ñetti xulwa dégg nga salaatu ala nabi téeméer benn alhamdulillah def ko addi Rasulillahi Muhammad Rasulillahi Yaqin li suñu borom maa ngi lay laaj maam Yaqin mooy kan loolu wax biñ fi jëkkee ñëw fii ñoom ñoo ñu gunge ci bërëb bi ñu yendu fi ba ngoon nga ñu dem monté ab cellule sama ñëw bi nag Alioune Sène ma koy daara bi day ñëw fii tey ma ne naa bàyyi lépp ñëw teewe lii ndax waxaale ko man mii sax waaw man ab wasila góor yàlla laa am dama bëgg sax am wasila ab soxna ma bokk ak sax Alioune Sène sax kër gi kon parce que ñi yàlla moo ñu boole bu yàkkay Demba kooku jógee Makkaat Demba Ndiaye ñoom ñëpp laa xam waaw sëñ Mor Ba moom Mor Ba moom man ak moom ñaari yoon ba ñu waxtaanee benn yoon vidéo bi tam dama ne sëñ Mor Ba moom dolliwul dara ci mbir yi xam-xamam bi mu jàng la ñëw boole ak mbiri sëñ Abdoulaye Yaqin di ko waxtaane amul nit lu mu ko mën a waxal ci dara nga koy jaay ci alxuraan wala nga koy jaay ci xam-xam loolu moom gisuma ko moo tax nag ma ne ko man daal bés ni ki tey man daal yaay booy bokk naa ci kër gi comme ni ma ko waxee Alioune Sène ma ne ko daal moo def ma ñëwee daal dinaa ko def naa ko benn vidéo defal ko Alioune Sène ne ko waral ma ko sax sama yaay booy bi nekk daal man daal bis ni ki tey daal bokk naa ci kër gi daal yaayoo naa la sëriñoo naa la waaw lu amati léegi de man Alioune Sène na ma koy wax may teew bokkandoog ñoom ndax xamante naa ak ñoom bu yàgg bu ba léegi yàlla moo def loolu ma ne daal baabi da ko daal maa ngi soog a teew comme waaye ami daal comme defal nga ma lépp daal man daal sant yàlla alhamdulilah ñu jox sa borom def ko dëgg la waaw lu mat a def rek sa borom nga ko def li nga kenn xamul dara kenn mënul dara kenn dugul dara yàlla man moo xam mooy gis mooy def mooy dindi yaa ngi ci biir